Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. mu ko woon ci li xibaar yi génn. ñeneen ñan la lëkkalool ñan la nekkal. waaw bu yàggul dara ñu ngi gis nañ ko États-Unis lan la doon doxi ñan la fa nekkaloon lan la doon doxi doo xam kon day tracé boo xam ne même ki nga xam tey jii dafa nekk États-Unis te Djiby Dramé fréquenté woon ko fa na tiit. parce que li tax muy tiit mooy que ni doo xam maanaam li ma naan daal jaan daal réer na sama wax mooy jaan réer na ku nekk ak ay tànkam kenn xamul tey même yow sax yàlla dimbal dal am nga sa borom kër mais même jigéen ji amagul borom kër balaa sëy na xool ki muy sëyal def test bi amaat amagoo soxna balaa nga ko am demal ki ngay takk demal ngeen xool ko de parce que l'heure est grave ku mën a doon demal hôpital ngeen xool ko pare parce que du rek bëgg naa la bëgg nga ma rek sama cousine nga nopp naa la non doo xam nanu kenn ku nekk fekk ñett boppam te xam ni dafay wéy di law te ñoom ku ci nekk ñeneen avoué na ni jox nañ ko ñeneen ak ñeneen ñan la bi ma ci gën a tiital nag mooy banquier mooy Lamine Dieng waaw moom moo nekkoon ama bi ci des am na benn agent de santé bu ñu ci tudd bu nekk hôpitalu Diamniadio waaw nga foofu imagine toi tey ci ñu ne ci la bokk te muy liggéey ci santé kon fan la ñu jëm doy na waar man ñaata malade la am yoo xam tey jii ñi ngi war defee opération ci biir opération hôpital Diamniadio te ñoom brancardier boo ñëwee moom moo lay pousse yóbbu la waaw saafara bu jur jàngoro léegi nag nanu bàyyi yoon te ñaan daal yàlla musal na li des nag mooy que ni man ko merewuma kenn ci moom laam du moom nga doon ko yow la engagé parce que nan dem ngénte la ngay dëj balaa jëm yow la engagé demal yow suuf yi la mais li ci doy waar mooy feebar biñ ci tudd te xamuñu fan la déparé ak fan la jëm loolu mooy li tiital sénégalais yi ne nit dalay romb amaat nga gis ko mu yor benn comportement boo xam da ngay xam ne kii nekkul góor ku dëgër nekkul góor naturel mais moom la mais li ci doy waar mooy liñ ciy tudd muy feebar boo xam ne dafa commencé law ci Sénégal ba pare ñu ne ñooñu ci épinglé dañ koo am buñ ko amee fan la est-ce que toog nañ seen kër est-ce que toogoon nañ 40 gone jigéen yi ñu sékkal ak gone jigéen ñi sékkal gone jigéen yooyu buñ paree fan la ñu jëmaat ñan lañ koy sékkalaat moo tax ku yebu toog say tànk te xam ni l'heure est grave sëñ Tuubaa waxoon na ko jamono ngi ñëw kenn ku nekk na nga maytu toll nañ jamono boobu lu leer nga wax man nag li ma yéem mooy li ma mënta concevoir mooy góor yàlla def la góor yàlla nga nekk góor daal dina nag man nekkuma góor damay dem pour nekk jigéen man daal loolu daal man laaj boobu delloowaat naan ko yow lu ci taxalaat yow yéen jigéen ñi en tout cas doy na waar Fadel comme li nga wax dafa nekk loo xamante ne lu jéggi dayoo parce que yaakaar naa ne bu ñu nee relation dafa war a nekk góor ak jigéen waaye itam li ci gën a am solo mooy ngeen am ay njaboot yu barkeel yoo xamante ne njabootu l'islam la ñuy wax man li nga wax yow li ma ci gën a marqué mooy seen doom à l'école surtout où est ñu koy waxatee où est ton papa wala ñu ne la dégg naa sa papa dafa amee VIH loolu xale boo ko wax tax école à bas âge dañuy jàngale VIH dañuy jàngale lan mooy joxe sida dañuy jàngale lan nga mën a def ba moytu yow mi nga xamante ne doo amee sida tey jabaru Djiby Dramé fan la jëm parce que dafa nekkoon ci buum di sëy Pape Cheikh Diallo ak ay exam keneen même chose te tey lii day andi benn tey day andi tey benn ouverture boo xamante ne tey ci ñoom muy Pape Cheikh muy Djiby Dramé ak ñeneen ñëpp ñoom 8 personnes képp ku ñu sekkal rek jàppal ne instant bi une information judiciaire day ubbeeku ndaxte yoon day wéyale li nga xamante ne mooy enquête bi xool ñi ci laale ñan la ñu sekkal mais en tout cas ak lu ñu mën a wax c'est tellement choquant naam ñi ngi ciy wax mais amuñu xolu wax ci parce que sérieusement métti na lool nous ne sommes pas là pour juger mais métti na ba foo ko natt ba tey am na ñoo xamante ne gëmuñu mais jàppale ne li ñu leen di wax leen ni lu am la Fadel liñ leen di wax lu am la ñoo am ñu ko téye ci micro yi jigéen la dañ ko taxaw mbaa ma delloo leen micro yi wala ma delloo seen day tuur xéwal parce que moom noonu la mel naturellement dafa sensible parce que xamul tax mu tuur xéwal dafa xalaat xale nga jóg yeewu sangu wala dem jàngi nga jëw seen waa classe di la xoole benn bët te xale lii mën na perturber sax xale yi même bu fekkee amul mën na yàq dundu xale yi même bu fekkee amul maanaam xale yi xaru te lii amaat mën nga ci dégg sax nit ku ci sa doom xaru parce que am na xale yoo xam ne am yenn mental mën nu gérer lii de foo jàpp te ci internet rajo télévision yi foo jàpp site internet yëpp ci même cas la ñuy wax mais nit day surmené
xale bi mën na dem ba xaru moo tax may leen am nag amul yooyu yëpp wóorunu mais tâche la boo xam ne dootul deñeti tâche la boo xam ne eau de javel dindiwu ko madaar dindiwu ko ah góomu deewaale fan la réew mi jëm bay woon nag nit ñi maytu ku ci amagul jëkkër balaa mu laa takk dem leen ngeen def test xool ku ci ba pare xool kenn ku ne ka ngay àndal na nga ko xam l'heure est grave l'heure est très grave feebar bi ñu ngi ci dëkk bi te ay diito ko fi indi muy dox te feebar bi mën na laa dal yow ak dund yow ay at doo ko xam problème bi mooy que ni yow mi mu dal nag nga xam ko ba pare jëm di séq ñeneen kooku man mënu ma ko jàppee sax nit ku normal parce que kooku criminel la li des nag mooy ñoom ñëw nañ ñi ngi leen di xaar ba xam lan la waan nañ di mujjee ak ay bëtam ñi ngi xaarandi waaw. pression bu ñu am ak loolu puissance bi ñu doon dégg ay cas yu bari yoo xam ne daanaka bu ñu leen jàppee après une semaine ou 2 semaines libération lay luy waral. bon pression bii nag day am différence ak yooyu xam nga muy am différence peut-être daan nañ leen jàpp quelques jours après ñu bàyyi leen mais bii xam nga li ci doy waar mooy feebar bi ci ànd bii nekku bu ni nës-nësal bii nekk parce que dafa indaale leneen xam nga daan nañ jàpp borom ñaar fekk jàpp nañ ay borom ñaar tur ci armeel bi sëy armeel suba jume jàpp nañ ñeneen ak ñeneen gis nañ fi borom ñaar tur yi doon def mariage takkalante ay jaaro kon bii bokkul li tax bii mu am différence ak yooyu daf ci am bu ci wàlle mooy feebar bi ci wàlle moo tiital ñëpp moo tax nag bii day am différence ak ñoonu doy na lii daal man kaala boo xam ne man sérieusement man daf ma xaw a dépassé waaw man daf ma xaw a dépassé ñi ngi ñaan daal yàlla na yàlla dolli sutura te yàlla may nu wér te yàlla taxawu waaw jërëjëf. utilisation la directement diggante kii ak kii la bu ñu demee nag def ay enquête xóotal avec li nga xam ne moo di vidéo avec téléphone bi ñu doon exploité on peut voir des messages on peut voir des vidéos on peut voir tant d'autres ci au niveau des téléphones donc téléphone boobu mën a nekk benn base mais bu nekkee waa Jamra gaa nag yi ñuy saluer seen i liggéey parce que ñoom ñu ngi alerté aussi ne li nga xam ne moo di mbirum góor jigéen bii il parle même pas pour Pape Cheikh Diallo kese de d'une manière générale mbirum góor jigéen saa yi bu ñu ko yëkkatee au Sénégal day am yeneen ñu ci tëll y a des lobbies et tant d'autres yoo xam ne dañuy taxaw teg ci seen loxo pour rek li nga xam ne mooy li ni mel mu teg seen loxo on a vu ñi nga xam ne par exemple da ngay gis koo xam ne dafa dem extérieur pour am këyit lu mu lay wax day déclarer ne moom góor jigéen la pour am këyit est-ce que yow jar na ba ñuy demati moom moo tax may la mbirum góor jigéen ñun ñoo ko jëlee lu ndaw. waaw parce que ñoom dégg naa bu ñu xasee dem bitim réew dañ naan léegi dañ leen seen dëkk dañ leen xeex dañ leen di bundu xataal dañ leen di sonal ndax li nga xam ne pour ñu mën a am nationalité foofu voilà xam nga tey moo tax may la li ñu naan mar naan bu la taxee naan peut nga ruus parce que ñun nag foofu lañu toll léegi ndaw ñi léegi xoolatuñ laa dañ naan damaa war a am ci condition moo mën a amee baax na est-ce que jar na ko parce que dama naan bu ñu jëlee ci la religion ñu jëloo ci religion ñun ñëpp ñu bokk ko muy li nga xam ne moo di musulman bi muy chrétien bi tey ku fàttali ko xeetu luur waaw yow ni yàlla lu mu leen def dafa yëkkati suuf ba ci kaw dëpp ko seen kaw kon mbon nga maanaam yàlla mën na baale par exemple lépp ba mu des genre yooyu kon lu ci xam ne dañ naan bokkaale di wax yeneen ak leneen mais imagine contre nature déjà le mot rek ça sonne mal contre nature mais dégg naa ñu ciy tudd ay kilifa yu kawe si kaw ay kilifa diine dégg naa ñu leen ci tudd ñoo xam ne ñoom mënuñu cee wax loo xam ne c'est pas encore avéré nee nañ waxaguñ ko mais fi ñu mën a jàpp rek mooy li ñu mën a jàppagum te mu leer nañ mooy les gens cités actuellement ñu cité nii libération ci ñëw ci voilà ñëpp ñëw ci ñooñu jàpp nañ ne loolu gën a leer Ablaye doguma la ma bala nga dallu nous sommes des journalistes et puis journalistes aussi on est tenu pour donner des informations dañoo gis tey Pape Cheikh Diallo tey bu muy liggéey muy télévision Futurs Médias ils n'ont pas jugé nécessaire daal di wax ci débat loolu tamit il faut ñu du ci balam ba mu saf-saf non balam bàyyi non dañoo frôler le débat te ñoom ce sont des soi-disant professionnels parce que bu nekkoon tey ay professionnels dañ ci wax tey bu ne woon parce que dañoo sabat lool ci wax débat ci Ousmane Sonko sabat débat ci Fadilou Keita débat ci nangam nous sommes pas des politiciens ñun de mais ñun li ñu gis dong la ñuy wax bu nekkoon tey leneen la fi la ñuy taxaw di wax di mais nan wax affaire bi lan la
waa ji li muy dund muy góor jigéen li intéressé ma li may intéressé mooy le fait que ñoom ñuy wàllante feebar mais loolu nag mooy suñu daa mel ni man ak yow ñoo mais bokk loolu en tant que TFM mais ñoom nañ ci waxtaan mais buñ bëgg a wax ci Pape Cheikh Diallo ñun d'accord nañ nangul nañ leen ko parce que seen élément la mun nañ koo sàng sutura mais nag liy jëm ci feebar bi feebaru ñëpp la waaw maanaam mondial ay du yem ci bopp lu borom parce que ñun ñi taxaw tey parce que loo xam ne day lew la daal waaw xam nga mu ngi mel ni mbas tey ñun ñëpp a ci war a wax lii dañ koy jàppee comme mbas tey parce que tey kenn xamul fan lay commencé xam nañ fi muy commencé mais xamuñ fa muy yem tey instant yi au début ñu ngi doon wax kenn ñaar ñett ñeent bay tudd ñeneen ba tey dama wax de ñi nga xam ne ñoom lañ ci tudd ñooñu ku ci nekk nañ la wax kan moo nekkoon sa coro kan moo nekkoon sa coro kan nga àndaloon kan nga àndaloon xam ne loolu dégg nga affaire bi maanaam dañ koo commencé gum ci ñii rek waaw mais jàppale nañ laajte ku nekk bu nekkee parce que maa ngi dégg am na ñu naan 50 personnes lañ ñu naan 51 personnes parce que dañu Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.